ponk bi ñu fas yéene waxtaanee di tolluwaayu Covid 19 bi muy mbas mi ak xew-xewu diine yi naka lañ ci war a taxawee ci noonu dinañ ci ànd ak imam El Hadji Oumar Diène nekk secrétaire général bu imam ak ulema yu Sénégal njëkk ñu nuyu imam ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay nuyu auditeur RFM yëpp. jërëjëf ñu nuyu Moundiaye Cissé ñu ngi lay nuyu Moundiaye. maa lay nuyu Pape Gueye. ñu tàmbalee waxtaan bi ak imam ni ñu ko waxee rek ndax imam laaj bu njëkk bi mooy ndax dafa am matuwaay yu ñu war a mën a jël ci xew-xew yi nga xam ne ay xew-xewu diine la rawatina fii nga xam ne tey fi la cas communautaire yi toll fi la mbas mi toll ban taxawaay la ci këru diine yi ak xew-xew yi war a taxawee. waaw loolu moom nit ñi dañuy continuer di adapté wu ci situation wu feebar bi fi mu nekk ak ni mu demee rek ndax comme jóge ko fi te mu ngi fi te événement yi tamit dañuy ñëw ci seen i date di dem fokk ñu def xool ni ñuy doxalee ak noonu bu boobaa nag ñu def comme ni ñu def ci aju màkk di passé rek ñu ngi dem ci adapté wu. maanaam lan nga bëgg a wax ci loolu lan nga si bëgg a wax maanaam. li ma ci bëgg a wax mooy ñu adapté wu ci situation bi. d'accord màggal yi kenn mënu ko renvoyer ndax événement bu toll noonu ci àddina bi. ci benn bés boo xam ne ni ñu ko waxee bés bu rëy la ci lislaam ñu koy xaar di ko dund at di ko xaar bu ñëwee tamit day jàll dem mais fokk ñu adapté wu ndax kenn mënul ne kenn du màggal kenn du def dara loolu mënul nekk. te màggal gi tamit jafewul lool. ndax sant ci yàlla julli ci yonent bi wàcc ci jaam yi ñaan ci. di def ci ngërëmu Serigne Touba yi ni mu ko ak recommandation yi mu wax. ak retrouvaille boobu ak berneel nit ñi. loolu mënu fi jóge. d'accord donc foog nit ñi adapté wu ci situation bi ni mu mel ni maanaam bu ñu demee rek ak ñi mënul dem te des tamit ñu def mesure barrières yi gis nañu ko dañu koy defee ci jàkk yeeg jumaa yeeg ba ca Kaaba ga léegi dañuy adapté wu ci feebar bi ni mu mel. dañu bañ ci def ëppal rek te respecté mesure barrières yi maanaam ñuy takk masque bu ñëpp a takk masque kenn ku nekk dina aar boppam aar moromam bu ñu defee mesure barrières yi ñu wax maanaam. jël savon hydroalcoolisé yi di ko raxasoo. te kenn ku nekk nag war ci yeewu ndax feebar bi moo toll foofu. nit ñi dañ ci war a yéen ndax feebar bi day wàlle te jógewu ko fi mu nit yi. kon nag boo ci bëggee nekk foog nga adapté wu ci situation bi nga xam ne feebar bi noonu lay doxee. d'accord ñu dëkk ak moom. d'accord imam dafa mel ni yow wute nga ci gis-gis tuuti adaptation wax nga ko mais yow da nga jàpp ne rek ku mën a dem na dem ñu respecté li nga xam ne moom mooy maanaam matuwaay yi nga xam ne jël nañ ko yow gis-gis boobu nga ci am lan mais dégg-dégg bi nga xam ne am nga ko itam ci adaptation mi bëggoon naa nga gën ñu cee gindi. waaw dégg-dégg bi ma ci am ci adaptation yi mooy nit ñi nañu takk ay masque ndax feebar bi dafa bari cas communautaire yi wax dëgg yàlla. te loolu moo gën a lëmbee te gën a jaaxal nit ñi ci feebar mooy cas communautaire yi dañu bari lool te feebar bi jógee fu te tax màggal gi du tax feebar bi dem. te nit ñi mënuñu toog duñu màggal seen bés boobu ñuy xaar at. dinañu ko def symboliquement noo nga xam ne nit ñi dinañ ci mën a gis seen bopp te bañ ci profité ëppal ci ba feebar bi gën a law liñ ci ñaan kañ mooy nit ñi ni ñu maîtriser seen bopp. waaw mais xam nga maîtriser ndax dina yomb xam nga màggali moom ku ko wax nga xërte wax nga xërte gi ngay am ci yenn xabru yi xërte gi ngay am ci yenn bernde yi xërte yi ngay am ci bis bi ci boppam. waaw loolu moo nekk parce que nit ñi seen jaamu yàlla noonu la tëddee. kenn ku nekk mën na toog màggalee këram. ah d'accord màggal mais nit ñi bëggatuñu loolu te nit ñi kumbaay bi moo leen ci gën a yóbbu. ak événement bi moo toll foofu. xam nga événement bu ñu fay benn nit. ci dundam ci njaamu yàllam te nit ñi gëm loolu ci nit ki bés bu ñëwee ñu ne renvoyé nañ ko loolu mu mënu nekk. ñii sax duñ ko dégg ba koy gëm. ndax ku yàlla teralee noonu événement màggalu Tuubaa bi boo ko nattee ci événement yi am ci àddina bi ëpp ñu ko dayoo. fii ci Sénégal moom egg na fi dimension boo xam ne àddina bi yëpp ñi nekk Italie ñu ngi koy màggal Italie ñi nekk France ñu ngi ko koy defee mais ñi nekk Sénégal moom loolu mënul dugg seen bopp ku nekk na ko màggalee fa mu nekk loolu mënul nekk. moom kay dinañu dem ziyaara ji dinañu dem ci xabru yi dinañu dem ci kii loolu mooy yokk seen ngëm ak seen capacité ci bi ñu doon. te loolu dañ ci tënku kenn mënu ko dindi. comme yàlla dafa def ne nag benn bés buy jàll la nañ ci adapté wu ñun suñu situation. maanaam ñu def les mesures barrières. te bàyyi suñu xel ne feebar baa ngi fi feebar bi jóge gu fi te day lore. d'accord mënul tamit.
mënuñ ko daw ba duñu dal. d'accord ndax lu ñu mënul rëcc la ndax suñu xel. daf ci nelaw. suñu gëm-gëm ak suñu Pastef daf ci ëpp. loolu moo ñu koy yóbboo nag. d'accord te nit kenn bu ko nattee ci boppam rek. na gëm ne màggal na rek sans mu def ci lu ëpp wala mu déraper wala mu andi lu koy andi jafe-jafe ndax ku ci feebar wala ku ko ci forit wala ku mu dalit da nga koy wéetoo sa feebar rek. jërëjëf El Hadj Oumar Diène El Hadj man sa wax yëpp li ma si dégg mooy wax dëgg yàlla bis bu mag la bisu diine la xel xalaatul ñu koy fomm nit ñi dañoo war a dem màggali waaye ci jamonoy mbas amul lu ci diine wax ak taxawaay bu ci jullit bi war a am. waaw léegi loolu am na taxawaay diine mooy bu mbas bu amee fenn bu kenn génn bu kenn def bu kenn dem nañu toog aar suñu bopp ndax kenn ku nekk boo aaree sa bopp aar nga ci sa dëkkandoo aar nga ci sa kanam. mais événement bu toll nii nit ñi ñoom seen xel sax tajul ne duñu dem. digam ku ci dee da nga naan dama bëgg ñu yóbbu ma waxatuma laa kiy dund te événement bi am te rencontre boobu ak rencontre lu Serigne Touba la ak jullit yi. ñoom noonu la ñu nañu ko jàppee. dëgg la te loolu pasteefu nit ak gëmu nit dafa fort. murit bi dund. nga ne ko doo dem Touba mënul ñàkk. màggale ko fii ci sa manière du ko sax gëm day jàpp ne bopp ci. li ci gën a metti mooy docteur wax na ko sànq distanciation bi mënul nekk. ñun te ñuy gëm suñu bët rek de dénk wax ko dul ci yàlla suñu borom bàyyi bés bi jàll rek. ni mu màggalee ko ni mu koy màggalee rek. d'accord te nag def fagaru ci rek mooy ñu takk masque yi mënul passé loolu. amatul aussi beneen sensibilisation ñëpp dégg nañu feebar bi day reyee. ñëpp ragal dee. bu passé loolu tam weer lañ ci tegaat gàmmu ji de. ma ne nit ñi seen gëm-gëm événement wu yàlla moom. événement yi day dem rek day toppal. d'accord kon yii jotoon jàll ñu muñ ko mu jàll na. d'accord mais li ci kanam comme dañu ne ñu dëkk ak feebar bi fokk ñu dëkk ak feebar. d'accord jërëjëf.